البشر خرقية الأنبياء يا سماء ما تولد سماء mbokki juliti mbokki talibé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ci ndegal al khalifa cheikh mohammed al mahi cheikh ibrahim nias khalifatu sahibi al faida tijaniya ci ndegal ak al imam cheikh ahmed tijani cheikh sidi ali sisi imam bu medina bay ci ndegal ak cheikh mohammed al amin cheikh ibrahim nias diki togal khalif bi ci dakar association islamique pour le bien-être social au sénégal ñu am bekté contenté di len yeugal di len wo ci sen gamu gi ñi amal at mu jot ren mu tombe le 17 juin 2023 ñukay amelé ci terrain bu cité Sonacos Aynou Madi Kermassar ren moy tombe 17e édition muy fukkel ak juroom ñaar dañ ko dalé amel ba légui gamu gi koy def moy Cheikh Baye Awolé Wilane di dom di khalif ci Cheikh Abdullah Wilane bu Kafrine gamu ñi ci sent khalifatuna al mu'azzam fadilatu Cheikh Mohammed al Mahi Cheikh Ibrahim Nias didi tewayam bu ñëk ci gamu gi ginaa bimu nekké khalifa bane bes bi cheikh mohammed bachir ibn cheikh alhaji mohammed zainab nias cheikh mohammed mahdi cheikh ibrahim nias cheikh mohammed munhamin na cheikh ibrahim nias president ansaruddin wadi directeur bu institut islamique bu alhaji abdullah nias cheikh ibrahim fall di khalif bu imam cheikh ibrahim fall bu kosi ñu gën ko xam ci cheikh baye libi c'est amadou sambou expert comptable pdg agent fiducia dakar monsieur ahmed benzeloum nek député ci assemblée nationale président conseil départemental bu kaolack monsieur ahmed samba dieng nek douanier bok ci membre association bi ak ci daïra bi docteur abdoulaye ndaw nek médecin waye di mukhaddam nek ci états-unis d'amérique ci dekk buñu wax détroit michigan monsieur babacar kebe nek président directeur général agent locasen dakar marraine السيدة الشيخة أم سلمة بنت شيخ إبراهيم نياس السيدة الشيخة ياي نينا تيام خادمة الحضرة السيدة فاتو فال نيك سيت تي مام شيخ إبراهيم فال مكوسي نيك تي أمريك ديتروا ميشيغان السيدة فاتو سو نيك ديبوتي على الأسامبل ناشونال السيدة فاتو تامبيدو أنسيان مينستر دكتور سخنا نداي سوكاينا غي يمبل مدام ماتي مينغ ريسبونسابل بوليتيك راك جاكساو انفيتي دي ماركي monsieur le préfet du département bu Kermassar monsieur le sous-préfet bu Kermassar sud monsieur le sous-préfet bu Kermassar nord monsieur le conseiller départemental bu Kermassar monsieur le maire bu Kermassar sud monsieur le maire bu Kermassar nord monsieur le maire bu Djakhay parcelle Assani monsieur le commandant de brigade Kermassar cheikh Baye Lamine cheikh Mohamed Amin Nias imam ahmed touré tiamaris bes bi dañ ci rendre hommage manam fataliku suñu way dawe ni ci jital mola al khalifa al marhum cheikh ahmed tidiane cheikh ibrahim nias sayyida shaykha maryama bint cheikh ibrahim nias khadimatul quran cheikh mohammed al mukhtar cheikh ibrahim nias cheikh abdou barham wilan bu kafrine monsieur moussa diaw nekkon membre ci association bi ak ci daïra bi ñi ñaan yalla yok sen leer xare len al janna ñu wara taxawé zikar ni cheikh mohammed ndaw bundukuman ak ousmane ba ak ñi ñu andal kep ku dégg woté bi mo ci invitation bu ko kenn wuté assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh يسرار بيومه والضياء